bismillah ala millati rasul wa manhajil qadim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ginnaaw bu ñu ziare kilifa yi ziare kilifa yëpp te ñi nga xamante ni bi ñoo taxawee tànki jàmm ñëpp ñu leen di ñaanal sanu gudd ak wér ak ñu gën koo tal waaw ñuy xalaate leneen ci loo xam ne luy jur safaan la mbaa luy jur ak ay xol yu biijoo wala yu demee noonu ñu ñaanal leen ci ku tedd ki ngir mu defar seeni xol ba ñuy man di yéene lu rafet di ko wax di ko def ñu ngi koy ñaanal sunu bopp di ko ñaanal ñëpp kaddu yi dafa mënta ñàkk du caagee na bàyyi jaan ba mu jàll nga topp ca wati fay dóor déedéet du loolu dafa am yu fi xewoon ci mois de mars bi am ci ñi ci ñàkk seen bakkan am ci ñi ci seeni alal yàqu moo xam ñu dëkk ci réew mi wala bitim réew yooyu yëpp xewoon fi ba jàll ñun ñëpp nu war a takkuwaat waaw ngir yu mel noonu bañatee xew ma jàpp ne nag li ci gën a gaaw ngir faj li nu bëgg a faj mooy ñun ñëpp nu wëlbatiku xool joxoñu ku tedd ki jamono bu nekk dama koy faral di wax am na ñu nekk ci nguur gi nekk ak rais bi président Macky ba noppi te gëstu mbindum ku tedd ki am na ci ay benn ku tedd ki du càggi na julleeg woor rek la jàngale déedéet ak natt asaka ak murum koor déedéet maanaam jàngale na nooy dunde ak sa njaboot nooy dunde ak say dëkkandoo nooy dunde sab dëkk nooy dunde ak sam réew jàngal nañu façon gouvernance jàngal nañu politique de vérité doon naa ko wax ci xisbul xaq rajootun xiyaadal xisbi lillahi wahdahu bi xatti lazi yuhyi bihi xayru islami daan naa ko fi wax léegi ma jàpp ne doon na rafet doon na gën a rafet ñi nga xam ne ñoo nekk président de la république ñi nga xam ne ñoo nekk dans l'administration te nekk ay aspirants véridiques et intelligents maanaam murid sadiq wa nabil ñooñu ñi nga xamante ni bii kii di njiitul réew mi di président Macky lépp lu mu xamul ci mbindum ku tedd ki am na ci benn yuy liggéey ak moom yu ko xam la gënoon a rafet ñu ne ko président kat dalaa il yi nga xamante ni bii ci la ñuy tegtaloo yi nga xam ne mooy doctrine bi idéologie yi nga xamante ne bi dañu koo jëggaani woon jot na ngir ñu xool lan lañu ko tedd ki wax waaw ci idéologie ak doctrine bu ñu ko waxee leeralal ko wax dëgg yàlla ak plus la boo xamante ni bii bu ñu ko jëlee au lieu que ñu koy def plus képp yam ca déedéet dañ koy diviser en deux benn moitié bi ñu def ko dalil waaw def ko muy seen base de référence bi ci des ñu def ko muy seen avantage muy émerger le fonctionnement de notre gouvernement et le chef de l'État maanaam loolu moo gënoon a rafet waaye bu fekkente ni ñi ngi naan idéologie dañoo échec yam ci wax ji képp waaw bu ñu échecgee ana solution bi tey solution bi mi ngi ñun amarani rabbi bi an usarriha bi anna mi malazun wa mabzun fa man arada al xayra fi kiltayi daarayni falyalus bii loolu ku tedd kee ko wax français bi wax nañ leen ko ba tey Dieu m'a donné l'ordre de proclamer que je suis un asile et dernier recours et quiconque veut le bonheur ici-bas et dans l'au-delà doit se réfugier auprès de moi dafa jot dafa am ni ñuy dimbalee xalifa bi spirituellement am ni ñuy dimbalee président bi temporellement wax dëgg yàlla lu ci nekk dafa metti njiit dafa metti te wax dëgg yàlla bu ñu nangu